waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yu baax yi safoo di seetaan waxtu wu nekk seen chaîne la message TV ñu dellu si waat tey nuyu leen ziar leen dikk tey fii ci wetu géej gi di doxantu wan leen ambiance bi nga xam ne moom moo fi am fii nag boo fi ñëwee dèjà da nga fi gis ay façon sport yu bari yoo nga xam ni dafa wuute tey nag ma doxantu seet si sama gaay ki ngeen di seen moom mooy coach club bi ngeen di seen mais balaa boobu dama koy dalal ci chaîne la message TV kilifa gi maa ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay si ñu ngi lay ziar wér ñu jox sa wàccuwaay di kontaan si teewaay bi tey di la wax sois la bienvenue daal. tey maa ngi ñëw gis nga am benn xaw ma club laa ko mën a tuddee xaw ma kii ak yooyu mais balaa boobu nag bala ma avancé ci waxtaan bi ak yow bëggoon naa xam dëgg-dëgg tur bi waaw je me nomme coach Abdou de Mome sa yaram bu nekk plage Malibou féete situé à Guédiawaye waaw c'est ça daal. merci Abdou mais balaa boobu tamit aussi bëggoon naa xam équipe bi nga àndal ndax dama gis ni ñoom ñëpp ñoo bokk même moyen yu ñu sol je pense que kon am nañu nu ñu tudd ndax mën naa xam tur bi. waaw fii ñun ñu ngi tudd club Mome sa yaram Malibou Beach Mome sa yaram waaw fii boo déggee Mome sa yaram boo gisee suñu morom yi fi nekk suñu papa yi suñu yaay yi ni ñuy mënee seen yaram c'est-à-dire que ni ñuy dégager si li ñu moom waaw moo tax daal ñu tuddee leen Mome sa yaram. Mome sa yaram Mome sa yaram je pense que xaw na ma jaaxal tuuti quoi mais kon da nga bëgg a wax ni am na ñoo nga xam ni dèjà moomuñu ñoom seen yaram. waaw bien sûr am na ñoo xam ne moomuñu sa yaram moom c'est parce que club boo xamante ni je peux même dire ça existe pendant des années plus de 25 ans ça existe. saa yow ñëwee waaw li ñu fi fekkoon doo demee li ñu fi fekkoon nga fi bàyyiwaat. moom nga fi donc moom leen suñu yaram daal franchement parlé. très bien kon loolu su ma ko déggee dèjà am na ñoo nga xam ni ñoom moom seen yaram mais am na ñoo xam ni aussi seen yaram moo leen moom vraiment kontaan naa bu baax a baax a baax am naa nag ay questions yu bari yu ma la bëgg a poser lan moo tax tey jii nga choisir wàllu entraînement ndax gis nañ ni yeneen ak yeneen moo ngi fi mais dañu gis yow. nga ñëw tànn sport di ko def. waaw avant tout ñun dama lay remercier si teewaay bi wax dëgg yàlla kontaan nañ si teewaay bi bu baax a baax a baax boo gisee lu tax ñu préféré sport parce que on a d'autres objectifs mais li ñu gënal mooy saa yu ñu ko defee ba wàcc moom suñu yaram ñëw sol suñu équipement ñëw sport waaw te nag fii club bi kon ni ñu ko waxee y a toutes les façons d'entraînement on fait tout. On travaille le cardio des fois ñu def body step body combat body attaque body corps waaw concept yu bëri dañ ko fiy def daal franchement tey nag da ngeen tombé gars yi lundi bi ñu def délassement di def renforcement musculaire bon loolu la ñuy préféré tous les lundis quoi. très bien loolu am na solo xam naa sax da nga anticiper sama question mais ba tey baax na quoi ndax maa ngi bëggoon ñëw ci façon sport bi ngeen di def ba tey bala ma avancer lan moo tax ngeen tànn suuf si quoi ndax gis na ni fii xaw na diis te wax nga ni am na ñoo nga xam ni déjà ay mag lañ am na ñoo nga xam ni aussi ñoom ñoo gën a féete mag wala pour lépp rek bëgg gars yi moom seen yaram la. waaw dëgg la lépp pour bëgg gars yi moom sa yaram rek mais souvent on est une club on est une famille et donc du fii rek dañuy entraîner des fois dañuy yéeg ci kaw donc puisque y a des gens qui sont grossis dañoo diis suuf day diis ci ñoom moo tax ñi des fois ñi di mise à jour bi quoi des fois bu ñuy suuf si des fois ñu dem ci kaw. ça c'est très bien. faire gars yëpp daal. coach Abdou maa ngi lay jaajëfal bu baax ci chaîne la message TV xam naa du ñàkk ci fin émission bi dina am ñoo bëgg a jaajëfal ci sa élèves yi nekk fii noonu laa ko mën tuddee ah. waaw mënuñ ñàkk kon ni ngeen ko gisee rek bon Malibou Beach vous remercie d'avoir passé la visite. waaw di lancer message rek à tout le monde képp koo xamante ni yaa ngi moom sa bopp am sa largement de temps je te conseille nga dem defi sport parce que c'est la meilleure médicament bu nga xamante ni tey jii boo koy def yu ndawaan yi nga xam da lay sonal di dugg di jàpp sa articulation yi wala sa biir wala sa bopp bi macha allah loolu yàlla dogal na si sport bi daal gis nañ si suñu résultat boo xam ne loolu boo koy def yooyu yëpp du la sonal donc je passe un message à tout le monde ngeen focus si sport bi daal.
di leen jaajëfal waa le message yi di kontaan aussi seen teewaay bu baax a baax. macha allah kontaan nañu bu baax a baax aussi tamit ci compréhension bi ndax c'est la première fois ñu ñëw rek bëgg a def ak yéen interview aussi tamit ngeen yombalal ñu ko quoi di jaajëfal tamit sama caméraman bu El Hadj moom mi nga xam ni tamit tey moo ñu yore woon caméra bi tey kon xam naa rek ñu jox la dig daje balaa boobu sax maa ngi fàtte tey est-ce que fii rek moom ngeen am comme place boo nga xam fi ngeen di entraîner wala comme par exemple que ku leen soxla woon bëgg ngeen ko defal formation am ngeen feneen. waaw ñun du fii rek la ñuy entraîner kon wax naa la ko léegi puisque club bi boo xoolee nous sommes des centaines de personnes du lii rek quoi am na ñu bëri ñoo xam ne ñëwuñu donc dañuy préférer ku si nekk ñu satisfaire la selon li nga bëgg gis nga fii boo xoolee am na ñi nga xam ne dañoo grossi am ñoo xam ne sama taille bi tu vois dañuy moom seen mais bon puisque on est une famille te on est une club bi ku si bëgg a nommer am nañ suñu numéro de téléphone am nañ suñu kilifa aussi yi nga xamante ni ñoo gérer loolu ñoo responsabilité loolu donc numéro bi c'est le 463 28 61 77 463 28 61 ou vous appelez coach Omar wala coach Djibi pour plus d'informations pour vous. kon gars yi émission baa ngoog seen émission bi ñu tuddee mbeex mi tey ànd ci ak sama coach bi kon képp koo nga xam ni da nga bëgg moom sa yaram numéro yaa ngi noonu contacter leen coach Abdou directement rek bu ko defee su ngeen ñëwee mu defaral leen seen yaram kon xam naa ñu jox la dig daje ba beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullah merci beaucoup. gannaaw bi nga seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gën nga ci chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonner après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii ci commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax vidéo buñ dugalati di nga ci jot.